Wow, assalamu alaikum gani yeen dal xamna ne gëj na ñu duggal ben 5 minutes video why right now nangi banjul mangi gambia comme ça lu tama bëgg duggal ben 5 minutes bi moy ne like dama demone dama gis dal ne affaire bi dal comme ni mu wara démé dal ben tay dess na lu bari comme am ngeen last video mangi wax ne ku nekk sa ben carte bi nga amé mo meuna wañu marchandise defar dekk bi ak yoy ñu bay ci hel bu baax Why listen me nakala tudate mo djel suma creative drink mo xamne last year mang ko use pour dem jëri drink dem ci pool bi munema bi baxut moné ko lutax munema bi bu gambia la moné ko waw so muné légui drink ci senegal la joggé ñun suñu bouteille liñ amé won légui ben useless like do ko mëna use pour jënda yenen drink da nga am pour jënda benen façon ni crepe right té lolu xam nga lolu dafa meegut sens pour ñu wara tek place bu ñoo défaré drinks ñi fa dem liggéey tax biñ dem fay ak compagnie bi si bopam tax bi mo fay légui ñu jël lolu yobu ko sénégal légui drinks yi instead of mo won ma wara fay 475 ben bouteille bu nekk mu ngi dem jar $15 légui bouteille bu nekk mu ngi jar $25 one bottle bu nekk mu ngi jar $25 lolu melni ki 24 bottles yi yokuna $240 ci xaliss bo xamne senegal la dem onasan xaliss bo xamne lolou senegal la dem lolou moma jaxal ne ñun suñu dekk bi suñu rew mi ñun rewi gambia ha ngeen xamne ben gambia rek lañ am ñun fofu lañu dé fofu lañ mamine ku dé ci biti fa lañ la yegu fofu moy suñu dekk lutax ñun ñu wara alaw onasan ngeen ñu tej compagnie yi nga xamne ñoo moy defar basic things comme soft drinks hein drink ben drink legui dañ ko import ñun legui gambia defaratu soft drinks you know so lolu dafa nek lo xamne I couldn't take it so I just have to xam nga pour lay nit ñi biir ne len dal ngeen baye sen xel election ba ngay ñew ngeen baye sen xel ci ne xam nga ñun 5 years suñ dundani suñ ko waré dundat dafa nek lu wara metti ci suñ bor because ñi juroomi ati passé ni li dëkk bi ci ñi like yesterday exactly dem ma ngay daw from Chichester town to Tabokoto double lane la ci ben side bi double lane ci benen side bi comme niñ ko waxe rek way da nga gis ne side bi joge Tabokoto di ñew Westfield amna police officer bu amé rider di escort Senegalese vehicles ñeta yo xamne nekuñ any official vehicles e neither in Gambia nor in Senegal ordinary Senegalese vehicles ñu leena escort against traffic just pour ñoo ñu mëna dem ha lolou you know ñun légui dañ nekk ci région lañu nekk bir Sénégal you know té Gambia dafa is a sovereign nation so ñun suñu identity suñu multitude dañ ko ñew ñaakasi té dëkk bi légui fimu nekk ni dafa bari gan bi nga xamné comme buñu jëkko da nga dugga banjul nga xamné ki wa banjul la ki mang ko xamé ki ndurona ki la légui amatut you know I was in banjul the other day like yesterday koñ bo koof da nga gis you know do xamé kanam nit ñi you know the same thing happened so you dox ci dekk bi da nga gis ni dañ xamé ño xamné nga gambian fo tassé mom nit ñi xamné even tuba bi suñ tassé ni sa dañ lané you are from gambia you know nga né waaw waye légui lolu amatut fi gan ni dañ fi bari trop ñun dañu ñew nekk ci minority ci suñ own dekk fuñ judo dañ fa ñew nekk ci minority utam may duggal 5 minutes bi rek moy né pour bala mako faté o ma ñew merde duma ko def you know so woné ko dékk bi dafa soppé ko dé waaw last year la fi joggé ñëw na last year match January ñi bi février ma del ci wat match ñi bi wat match waye lima fi bayé woon is worse now ñun nak comme lima dé wax rek ñun fi lañ juddo fi lañ dékka fi lañ ci am rights suñ fi gisé lo xamné doxu fi dañ ko wax ku metti nak nga duggal sa own video lolu sa affaire la waye ñun gambian lañ té suñ fi gisé lo xamné neexuñu té toguñ dañ def ñun dañ fay pour li gëna suñ xaaliss def ci lu bari waaw bi impasse bi joté last election bi ñun dañ support pour li fi nekkon gëna fi ndax ñu am lu ko gën waaw té nak lolu bimu ñëwé yaakar rafatas ko xamné ni 5 years yi passé ni ya nga enjoy school fees ba nga dox pass ba nga wañé ko essence ba nga bax tali ya nga bax moto ya nga am fuñ jaar ya nga am jigi dépasse ko xamné ni juroomi ati passé am nga lolu sani lolu li fi nek parce que féké ni juroomi ati passé li nga dund dafa metti ñu lambi fenen waaw nit nak bopam na rabarké noko yi dégg ñoo sé sax waaw affaire yi xet comme li ma leen wax rek nañ ko téggé fa le ben carte biñ am carte bobu nonu ben carte bobu moy wañi school fees moy wañi dépasse moy takura bi am
mo ñu jox security moy indi liggey ci dekk bi onestan ngeen moy indi touriste moy tax touriste ñew ben carte bi nga am mom nga wara jël mo amé sa 5 years mu gën ko jëlé nak sanel ko nit parce que yena boka xet wala parce que yeen dañ leen jox ay tisane ngeen di wër di gessé gessé di mbalax ak top di dal def fi ñaka fay do ngeen di def ay yaay compina yoyu su fekkene loolu ngeen na dund ak benen juroomi at bi ngeen na def ngeen na ñew fi du ngeen am fu ngeen nekk parce que gan ñi dañ fi bari suñ compagnie yi yeneen réew nga ñew di leen jël nañ ko wax mu tej ñu réñu ben yoon onestan nga bañu ma ben sénégalais waye ñu ngey jël suñ dëkk bi dëkk suñ waré tej jul bur jul pal xawma jul buru fa leen na le gambé ga yoyu non tej yobu affaire yi sénégal da paré ñun ñu wara ordre drinks ñoo naan sénégal diko indi fi lolu yef lolu saga la sax ci ñun you know so lolu mom saga la ñun suñ bouteille li fi nekkon yep anañ dañu useless légui man suma bëggé jëndé soft drink dañ ko dama am pour jënd benen crate bu s waaw bouteille ba leena le fan la ko sani fi ñun duñu recycle duñu amul fuñu jëfëndiko waat bouteille yi waat you know dafa useless so nañ ñu bayyi suñ xel té ñu jox taxaw suñ dëkk bi mané luma gis lolu la fay wax waaw trafic bi mom suma len ko fimalé da ngeen am heart attack amin baye bobu non waaw ngeen jema jog nak ñu jema try you know I'm not asking waxuma ken jog disani her wala xex wala hulo you know ku nekk ak nga faral waaw waye nak dekk bi neexut assalamu alaykum wa rahmatullah